demal ci suratu nisa borom bi subhanahu wa taala mu ne wa qad nazzala alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin ghayri innakum idan mithluhum inna allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'a. yàlla day dajale yéefar yi ak naafeq yëpp sànni leen biir safara yàlla nañ ci yàlla musal ca suratu nisa. demal ca suratu tawba yàlla mu wax subhanahu wa taala ba muy wax naafeq yi almunafiquna walmunafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu llaha fa nasiyahum inna almunafiqina humul fasiqun. yàlla mu ne wa'ada allahu almunafiqina walmunafiqat walkuffar subhanallah gis nga ñaar ñooñ lay boole naara jahannama xaalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adhabun muqim. lii alquran la yàlla neen day dajale naafeq yi ak yéefar yoo xam ne weddi nañ yàlla complètement naafeq ñoo xam ne nee na ñoom julit lañ ci biti waaye ci biir gëmuñu borom santal ñu ngi saaga yàlla kenn du wax kenn porté wul plainte porté wuñu yóbbuñu kenn naan dañ koy déglu dañuy dem dañ koy yóbbu prison wala yu mel noonu déedéet. mais bu dee borom bi la subhanahu wa taala lañ saaga dara du ci kii waaye koo fi saaga tey wax ma la saaga sax wax loo xamante ni lu déplacé wu la ci papaam ci maamam ci sëriñam ñu ne dañuy porte plainte dem yóbbu dañ lay tëj wala boog ñu ne non presque c'est la guerre du monde c'est la fin des temps mais on est où ay jullit lañ wala ay naafeq lañ wala ay yéefar lañ subhanallah. فلقد حظيت شفاعة القرآن